mbokk mi tey nag dinaa la wax ci histoire ku gën a bon ku gën a yées koo xam ne lu mu def ci histoire amul kenn ko ko mos a def ku gën a bon suñu mbindeef yi nga xam ne moom la yàlla bind te kooku noonu dinaa la wax ci quelque rek ci lu mu def pour nga mën a xam kan la sax avant ñu la kaa tuddal ndax bonaay bi nga xam ne degré bon bi nga xam ni yegg na fa. ndax mosoo nga dégg ci histoire koo xam ni rey na lu toll ni ci 2 junni xale ak ñaar ay xale yu bari lool te ba ñuy nekk xale la leen rey ndeysaan rey leen boo xam ni amul benn yërmande bu muy xool ci ñoom wala muy koy xool ci seen yaay wala seen pap 2 junni xale ak ñaar lu toll ni 2000 xale ak deux personnes subhanallah mbokk mi kan moo gën a bon kii kooku moo demoon ba naan di wax ay nitam na leen man maay seen borom bi gën a kawe loo xam ni iblis mosul ko wax moom nit boobu moo taxoon ne ana rabbukumul aala man maay seen borom bi gën a kawe subhanallah kan moo ñemee yab yàlla si dëgëre bu toll nii mbokk mi kooku ngay gis mooy kii sama ginnaaw firawna boobu ndeysaan bi nga xamee ne yàlla jox na ko nguur yàlla jox ko alal jox ko àdduna bi yëpp mu diriger ko wala fu gën a bëri mu koy diriger dem ba yàgg mu daal di fàtte xewal yàlla daal di commencé di bàkku naan moom mooy borom bi allahu akbar ana la moo waraloon mu rey lu toll ni si ay xale mbokk dinaa la ko wax déglul bu baax bu ko defee nga xam ni wallahi kii ku ko gën a yées amul. Firawna dafa mës a gént bu ko jaaxal lool bu ko tiital lool lan la gént moom Firawna dafa gént ba muy si biir gént gi mu gis safara boo xam ne dafa jógee si fu ñuy tuddee Cham si côté dëkk arab yi wala si dëkk arab yi la sax gis safara si daal di jógee ba Cham ñëw Misra daal di rajaxe foofu yëpp mboolem foo xam ne rek safara si romb na ko da koy lakk dafay yàq foofu ba mu jeex tàkk. Firawna si guddi gi la daal di jóg rek daal di tiit ndeysaan mu am lu ko métti lool ndax xam na ni gént bu mu gént ni gént gi de firi bi nar naa doy waar. si ëllëg si mu daal di xëy dajale ay mbooloomam ba ñëpp ñëw toog mu daal di ndax moom yàlla daf ko mayoon ay seetkat ak mayoon ko tamit ay njabarkat moom Firawna mu daal di leen dajale daal di wax seetkat yi daal di pour ñu firi ko géntem ba mu leen waxee lool seetkat yi daal di xool géntem gi na ko bu fekkee ne sa gént gi dëgg la xamal ni boobaa lu muy tekki mooy lan dina am benn xale boo xam ne moo ngi bokk si waa Cham kooku mooy kiy jeexal sa nguur yow Firawna kooku mooy ki lay alak kooku mooy ki nga xam ne mooy doon sabab si sa nguur gi jeex tàkk doole bi nga amoon pouvoir bi nga amoon lépp da nga koy ñàkk. Firawna gën a tiit loolu moo waraloon mu ne bis ni ki tey amatul benn xale bu ñuy bàyyi mu dund képp ku juddati te nekk xale rek rey leen ko subhanallah. Firawna yeggoon na si degré bon lu kenn mënul misaal ba ndeysaan waa dëkk bi bañ demee ba nga xam ni dëkk bi daanaka amatul ay góor amatul xale ñu daal di ñëw di ko saraxu xam nañ ni kii mënu leen a baal mais xamoon nañ def dañ na ko waa léegi may ñi ngay rey at bi beneen at bi nga bàyyi ku fa judd rek mu daal di dund mu daal di leen may lool moo ko mi xoolal kii nu mu soxoree woon ba mu leen mayee lool li lay wan ni yàlla ku am kattan ku am mën-mën ku bëri ay pexe mooy yàlla suñu borom. léegi nag xale boobu mooy ban xale ci yàlla mooy yéeme dafa bàyyi ba année bi nga xam ne Firawna si la war a rey carrément moom yàlla mu wane kéemtaanam xale bi si année boobu la juddoo naka la juddoo ba Firawna mënul xam ki nga xam ne moo nekk yaayam ëmmoon xale boobu noonu Firawna dalaan def ku ëmb rek daa am ñu lay seetu di la xool ba kere ngay jur doom ñi rey subhanallah. bi nga xamee nag kooku ëmb na sage-femme yi ñëw di xool ba xam kii dafa ëmb wala ëmbul yàlla si la wanee kéemtaanam mu mel ni kii ëmbul yaayu Moussa alayhi salaam ba sil noonu la amee doom si journée bi année bi nga xam ne si la Firawna war a rey si la daal di muccee ba mu ko juddee nag ndeysaan xamul naka la war a def ak moom yàlla na ko daal di koy waxyu daal di koy ilham na ko jëlee sa doom bi nga def ko si benn kii page daal di koy dugal si géej gi ba histoire bi jeex ndax dafa gudd kii bi du ko àttal noonu la yàlla muccalee xale boobu nga xam ni moom moo nar a jeexal nguuru Firawna mi nga xam ne laanatullahi alayhi
kenn gënu kaa bon xale boobu noonu mooy kan ki daan wax ak yàlla sans ay yonent sans malaaka mooy yonent yàlla Musa moom la yàlla ki daan wax ak yàlla sans ay yonent sans malaaka mooy yonent yàlla Musa moom la yàlla safe woon noonu si juddam si Firawna te après ba mu demee ba nekk mag yàlla yónni ko mu doon yonent moom mu jaa jeexal nguuru Firawna daal di leen alak kon mbokk mi dina baax lool ngay xam si histoire kam moo gën a bon kam moo gën a yées te yàlla suñ borom nee noon Firawna ndeysaan Firawna ba mu demee ba nar a faatu si géej la labee ba mu demee ba nar a lab xam ni instant bii nii dee rek moo des mu naan laa ilaha illa allazi amanat bi banu israil wa Firawna ne instant bii nag bi mu xamee ni dafay dee ne bis ni que tey maa ngi gëm ni amul benn buur bu dul buur bi nga xam ni waa banu israila di nit yonent yàlla Musa alayhi salaam gëm nañ ko te di ko jaam yàlla na ko doo si dal du ma nangu loolu mbokk mi fii ñi def si entre parenthèse képp koo xam ni tuubuloo nga dem bay waaj a faatu nga mu leer la ne instant bi dee rek moo sës jàppal ni façon tuub boo mënta tuub yàlla du la ko nangu yàlla nañ si yàlla musal Firawna noonu la histoire am jeexee mais yàlla na ko sa jëmm ji nga gis ni moom laa labal si géej gi la leer ne dama koy def aaya lillazina ya'tuun dama koy def kéemtaan boo xam ne képp kuy ñëwati sa ginnaaw bu la gisee dina bàyyi xel bu baax a baax na bis bu defee lu mel ni li nga def ma alag ko comme ni ma la alagee moo tax Firawna instant bi mu ngi fee yaakaar naa su ma juumul mu ngi Égypte comme benn kii la benn nuñ koy tuddetee sax dañ koy visiter daal fu mu nekk di fay di visiter di xool jëmu Firawna ba léegi mu ngi fa te ilaa yawmi diin du fa mos a jógee kon yàlla mbokk mi na nga xam ne tooñ du gàllaaj de bis boo tooñee yàlla suñu borom te nangoo kaa jéggalu wala nga tooñ yàlla ba pare di si kontaan jàppal ne am nga sérieux problème dee ñaan mbokk mi ngeen abonné si chaîne bi partager vidéo yi pour ñëpp mën see jëriñ like ko ñëpp mën si jot addaalu ala xayri kafaa'ili yow mi jotale lu baax da ngaa mel man mi taxaw di la defal vidéo bi asalaamaaleykum wa rahmatullah dumtum fi amanillah